mu nekk lu gën a fës ci yëglekaay yi wante ne mbégte bu baax a baax waaw tey taxaw sel bi naan rek mooy comme ni nga koy gisee démb rek tëj nañ vitre oto Ousmane Sonko jaay ko doole takk der yàpp seen oto yóbbu ko ñu ñaan ay wàll kaaraange nangam ak nangam parce que man xam gouvernement bi moom actuellement mooy Sénégal ñu wax la nguur gi xool nañ ko boo xam ne ko xool parce que tamit boo xoolee Sénégal ñi nga xam ne ñu ngi sàcc alalu askan wi ànd ak nguur gi di réel ay biir faux billets yi taxaw ñu jàpp leen franc grand def ñu si kaso bi lu mat at tey ñu ngi nii may na leen privilège yu bari ñi nga xam ne ñoo ànd ak nguur gi ku ñu saaga du mujj fenn ñu ànd ak nguur gi nag sonn nañ parce que mën nañoo bàyyi projet Sonko ak Mame Mbaye Niang ñu bàyyi ñu wuy ji rek bu ñu wuy jee su fekkee Sonko am na ay preuve bu génnee preuve yi fekkee amu ko nag ñu xool li di yoon di doxale mais nga dikki buy génn sax di dem say sax ñu ko may jàmm buy seeti am di jàmmam sax ñu topp ko loolu nag bu yàggee day yëkkati réew ci fitna parce que boo xoolee discours yi Sonko di def dafa dem ba mujj dafa ñëpp waaw di ñaanal Sadio Mané yàlla na ko yàlla defal jàmm mu ñëwaat ak jàmm Sénégalais boobu mu nekkoon seen taxaw seen jërë ngeen jëf